asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax di leen présenté nag garab gu am solo gi nga xam ne moom la ñuy wax kër gi nag dafa aju ci tawat yi nga xam ne danay gaaral ñenn ci mbokki borom kër yi muy loo xam ne mën naa tasub kër. kon loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la, maanaam képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga néew kàttan ci wàllu sëy, walla nga dem ba doon koo xam ne maanaam dangaa tële walla ngay gaaw a yëg sa bopp, insha allahu taala suñu garab gi ñuy wax kër gi nga xam ne dañ ko liggéey ci anam gu sell, anam gu mucc ayib, te garab goo xam ne jooni la di faj définitivement ci kàttan suñu borom tabaraka wa taala. Képp koo xam ne yittewoo na ko insha allahu taala traitement complet bi boo ko jotee te yii ma wax nekk ci yow déglu ko bu baax, kuy gaaw a jot boppam, koo xam ne dafa néew kàttan, ak koo xam ne dafa tële, walla koo xam ne sax na mbir yi war a dëgëree dëgg dafa des. Baax na tam lool ci ndoxum siti ak hémorroïde, ndax yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne day sabab néew kàttan. Li ñuy wax seere, ndax am solo bi mu am solo tax na ba ñenn ci ñi koy jëfandikoo di ci gisaat yeneeni njëriñ yoo xam ne ñoo ko ci seetlu, muy sax loo xam ne day dindi seere, koo xam ne dafay faral di seere lu bare dem naa ba jot ci appel boo xam ne ka ko doon utiliser daf ma ne man de dama cee gis leneen njëriñ sax lu bokkul ak la ma taxoon jóg dëgg gannaaw ba ma ci gisee la ma taxoon jóg. muy lan? mooy mu ne moom dafa doon seere lu bari waaye gis na ne ba mu tàmbalee jëfandikoo garabu kër gi, seere bi dafa denc ci moom définitivement, boole koog nag li ko taxoon jóg mu am ci résultat ci kàttanu suñu boroom. kon yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan te soxla ci garab gii nga xam ne dafay faj définitivement, ñu defal ko naturellement, boole koog lenn ci ay turu yàlla yoo xam ne fa tabarakallah masha allah, lépp rek doon loo xam ne lu sell la, lu mucc ayib la, luy wëral la, luy faj la définitivement. li ngeen di gis nag mooy traitement complet bi. képp koo xam ne soxla na ko te nekk ci biir réew mi, bu dee Sénégal nga nekk, livraison à domicile la ñuy def, te livraison bi c'est gratuite insha allahu taala. bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen gox-goxaat yi ci bitim réew, moo xam Afrique, moo xam États-Unis, Europe, fépp foo mën a nekk rek jàppal ne boo dégganteeg ñun te soxla ko insha allah taala di nga ko mën a jot. kon ñi ngi leen di sant te di leen gërëm, di wax ne kon képp koo xam ne yittewoo na ko mi ngi nii jàppandi na fi te dafay faj définitivement. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.